asalaamaaleykum internetu KS TV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di nuyu kenn ku nekk rek ci turam ak santam di leen sargal di kontaan tamit ci li nga xamante ne ni moo di abonné yi naan leen yokku leen dem abonné ji j'aime it maa ngi ciy bég commentaire yi mi ngi may neex kon jërë ngeen jëf tey ñu ngi fii ci Kër Massar defal si leen seen reportage lu la metti ci dëkk bi tey lu la metti ci dëkk bi Kër Massar la ñu andi di jéego kon topp ma ñu def nii laaj gars yi lu leen metti ci dëkk bi non père nag duñ ko wàccee lu tax nga bëgg ñu wàccee torse bi non wàcc baaxul ci bët lu la metti ci dëkk bi baaxul ci bët baaxul ci bët baaxul ci bët waa dañuy liggéey rek lu la metti ci dëkk bi dara méttiwul kontaan nga waaw kontaan na jërëjëf ñu tam kontaan nañ ci yow kon DJ ñu daal di ñëw sama xarit bi moom macha allah moo xam naa nag cag-cag la lu la metti ci dëkk bi ñàkk justice bi moom métti ñàkk justice bi ci réew mi moom métti rek lu tax nga ne ñàkk justice réew mi dafa am ñàkk justice moo fi ne ku moom ndey ak amul ndey rek ñaar ci am léegi lan moo fi indi wax jooju kay leeralal ñu waaw mais yow xamu ko rek wala xamu ko non moo xamoon du ma ñëw di laaj leeral ma rek mais jarul laaj lu leer kay jarul laaj lan la justice def yow non dafa ma dara ci réew mi bu ñuy defee dara ñu bàyyi bu ñuy deful dara ñu jàpp leen léegi yow dañ laa mës a tooñ nga porté plainte ñëw kii la man kay bokk ma ci ñuy tooñ moom waaw loo bëgg a wax comme non si affaire politique bi laa xam comme ni réew mi mel nag politique bi comme Ousmane Sonko ak Macky daal bëri na sax bu dul loolu sax bëri na waaw ci politique bi da ngay gis ñu fay féete nguur gi waaw bu ñu defee dara du xew bu ñu defee dara léegi ñan la loolu arrivé nga leeralal ñu ko waaw comme li fi xawoon temps yii passé rek waaw ak waa Ousmane Sonko yi wala ñeneen ñi rek waaw. yow daal ñàkk justice moo la metti ci dëkk bi. la justice bi rek bu réglé rek yomb nekk. jërëjëf monsieur Cakep. amiin. sam papa xam naa ba tey lumière bi da koo neex papa doyalut papa pare naa ñëwal. defal naa ma ne yow dangay wax dem mbele damay kontaan mag la wante damay kontaan wante des na dégg nga damay yore liggéey guddi dafa métti il faut que dëkk bi nga neex na am gudd fan ak wér ak am xaalis. yow liggéey bi ngay liggéey guddi lan la. gardiennage. yow fooy garder lii. fale pharmacie Jali Diop. léegi ban problème moo fa am foofu. problème gaa yi fayagul damay faral rek borom jaboot la dangay nekk ci locataire dangay fay courant dangay fay ndok il faut que nga war a yëngatu boo yëngatu du baax ne nit yi nangutul fay. lu tax léegi yow ñu lay garder du la liggéey loo te duñ la fay lu tax loolu. am na ku ma fay am na ku ma fayul ba ma amoon beneen liggéey damay bàyyil wante amatul beneen liggéey. waxal président rek ne ko yow mu fexee lijjanti leen yéen mag ñi liggéey boo xam ne di ngeen ci mën a dimbali est-ce que mbir président da nga koy gis. da nga koy gis kay moom day suivre scène bi. moom KS rek lay suivre day suivre scène bi wax ko. man kay suma doom après nga dimbalil ma. man mag la maa ngi ci juróom fukki at ak juróom ñaar waaw. salaire bi mbaa baax na. salaire baaxul dara. baaxul dara. salaire motul 50 000 sax. kon président mi ngi lay dégg dina la bàyyi xel incha allah. wallaay motul 50 000 sax. léegi DJ da ngay xaar oto bi taxaw ma jéggi. ayca DJ ñu dem tamit waaw may la ay salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. fay alhamdulilah. lan moo la metti ci dëkk bi. dëkk bi de mi ngi nii rek sant yàlla rek gaa yi xaw a kii rek nu mu tuddati xaw a metti daal dafa xaw a metti daal dëkk bi daal metti na daal. waaw loolu tax na ñuy laaj nit ñi lu ndax émission bi mi ngi tudd lu la metti ci dëkk bi nee na dafa xaw a metti yow lan moo la ci metti ci li xaw a metti. maanaam yare dëkk bi ci dëkk bi rek moo ñu metti quoi. ci nan. indi si ne xale yi. ci nan maanaam. ci la bokk na ci yaree dëkk gi gis nga waaw ba tey ñu dem. waa gis nga lii rek comme ça lu mel nii rek nit ñi respecté wuñ ñi respecté wuñ il faut ñu respecté nit ñi bu ñu respecté rek incha allah dëkk bi na jaar ci yoon te ñu teg ko ci yoon bu ko defee rek kenn du am problème mais bu fekkee ne ku ne day xëcc ñi xëcc aw fii ñi xëcc aw fii ñu bañ a juboo rek dëkk bi du dem quoi il faut ñu waxante dëgg
te nekk ci yoonu njub buñ jubee rek incha allah dëkk bi dina neex tege ci yoonu siraatal mustaqim bu ko defee incha allah dëkk bi dina neex. jërëjëf. jërëjëf. DJ Go comme dañuy ñëw fekk sama xarit yi waaw sama xarit bi xaaral ma ñëw waaw yow yaay tëj asalaamaaleykum léegi ñëw leen nii na ngeen def yow lu la métti ci man lu ma métti ci réew mi lu ma métti daa bëri gis nga jeunes yi yëpp gis nga jeunes yi yëpp dañoo bëgg a liggéey mënuñu liggéey war a jàppale suñu ndey war a jàppale suñu yaay war a jàppale suñu baay yi yaa ngi dégg yow 6 heures du matin ñëw fii di si xaar yàlla fii xaar yàlla Kër Massar fii di fi xaar yàlla yaa ngi dégg ñu lu ñu bëggoon lu ñu bëggoon président bi kii ndey mbil bi nañuy jàppale yaa ngi dégg na jàppale jeunes ñi liggéey yaa ngi dégg wala waaw salaamaaleykum waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu mais tey jii ñun lu ñu tax a jóg gis nga guddi gi nii fu ñu toog nii xam nga ñu war a dem liggéey boo xamante dafa metti te ñun xoolal da ngay liggéey ba bëgg a dee mënoo see gis sa bopp loolu liggéey ci lay des dafa metti ay xale yu góor xale yu ndaw tool seen digg doole rang muy fari fara comme noonu nañu jàppale te yàlla tax dañoo bëgg liggéey loolu ñu tax a bàyyi comme noonu sonn nañu ok merci chaque jour ñi ngi sant yàlla rek xaarum Demba xaarum Samba mais dañoo bëgg ñu taxawal ñu jàppal doyal ci Macky Sall ñun Sonko mooy suñu président Macky Sall defaluñu dara dañoo sonn gisoo ñoo nii guddeeg bëccëg dañuy mbaamu yow père yi guddeeg bëccëg dañuy mbaamu dañoo sonn yaa ngi dégg léegi taxaw leen ma toj taxaw leen noppi leen waa léegi noppi leen ma toj comme DJ Go jërë ngeen jëf ñi ngi leen di kontaane gis ngeen suñu xarit fi ñu leen fekk nee nañ sonn nañu torop te gis nañu ay ndaw lañ mënoon nañoo dem defi leneen këfi poset mbaa ñu sàcc defuñu ko dañoo gëm seen doole yor seen i peel yor seen i bidon ngir rek bëgg rek am jàmm bëgg tekki teral yaay teral baay teral soxna comme nag président wuyul ndaw ñu geesu leen ñii sonn nañ daje jàppale la ñu laaj comme nag teg leen ci kot ñu liggéey moo gënaat ñii nag bëgg naa ñu joob sama xarit yi bëgg naa ñu joob kon nan joob DJ Go kon ñu tëj rek bëggoon ñu